يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل. ci wàccaayu Tabaski 2020 bi commission sociale bu Touba ca kanam defatina liggéey bu am solo jëm ci taxawu néew ji doole ji nga xam ne dañoo nekkee ci yenn quartier périphérique yi nekkee ci Touba jàppale leen ngir ñu mën a amal Tabaski bi loolee moo tax commission sociale bu Touba ca kanam jàppale lu ëpp fukki junniy nit ak ñett jox leen ay yére yu mucc ayib ngir ñu mën a sol lu yees ci Tabaski bi. yemu ca ne yëkkati na it lu ëpp 12 millions de francs CFA yoo xam ne da koo jàppale ñi nga xam ne dañoo war a jënd xar te jamono bi seen loxo jotul seen ginnaaw ci noonee it la jëndee ay xar jébbal ko néew ji doole yi nga xam ne dañoo nekkee ci quartier Tawfekh Bousso ginnaaw bu mu leen tabaxalee ay néeg ngir gën a ñoŋal seen dëkkuwaay yi ñoom askan wi nag sant nañ bu baax a baax commission sociale bu Touba ca kanam ndax ñoom yaakaaroon nañ ni ren duñu Tabaski. kontaanati naa santati nañ waaw santati nañ waaw fi mu nu jële fi mu nu jëmee ko gën bu dul woon ak moom kon xam na fu nu jëm sëñ Mourtala dafa ñëw indaale jàmmam ak yërmandeem moom bu ko neexoon mënoon nañu ñoo bañ a lijjanti wante mi ngi ñuy lijjanti ndaxte am na ñoo xam se ni bu seen bopp seddee rek yaakaar nañ beneen bopp tàngatut kontaan nañ sant nañ gërëm nañ waaw ñoo ngi koy sant bu baax sëñ Moutala ñoo ngi koy sant bu baax. mënuma sax wax naa leen bàyyi ak yàlla rek ak Serigne Touba muy borom dëkk bi rek dana la yàlla fay. xam ne ay waay laago lañ te nekkee ci dëkk bi di Touba commission sociale bu Touba ca kanam ginnaaw bu mu leen tabaxalee jamono yi weesu ab kër gu mucc ayib jébbal leen ko. demaat na fa ci wàccaayu Tabaski bi jébbal leen ay xar ñoom waay laago yi lee ngir jàppale leen ko ci Tabaski bi. dama leen di santaat laay wax dama leen di santaat ndax li ngeen ma indil kat lu mel nii dong moom la sama sëriñ bi fexe ji woon tey ji boo xamoon ne da ngeen koy indi tey moom du génn ndax fa mu jëm gisut daa yaakaare woon dong nag. waaye boo xamoon ne da ngeen di indim Tabaski ci kër gi tey du ma ne ko du ne damay dem waaye nag maa ngi leen di sant lii ngeen def ngeen gën koo mu gën a yokk ca kaw rek ca kaw ca kanam ba taalibe bu néew doole comme man mii rek ngeen mën ko koo defal yéen waa réew mi comme dégg sama kàddu Touba ca kanam daal moom li ñuy def li ma ca xam mooy ku nekk jullit bu ne na ci yeb loxoom. jullit bu ne na ci yeb loxoom man de jëlee nañ ma fu metti woon ndax kat kër gii ku fi ñëwaat fi tey jii dinañ xam ne waa Touba ca kanam yem nañ ci seen loxo gis ngeen ko ba ci Tabaski mi ñu taxawal sama góor yi yàlla yi yàlla daal moo leen mën a fay yàlla mi mën a fay yàlla na leen fay yàlla mi am pay daal yàlla na leen fay sëñ bii moom comme la ma ko waxoon rek toogaay sëñ Mourtala Mbacke mi toogaayam bii mu toog ci att bi sama att bii jaral na ma lu ne waxuma buy ñëw indaale loo xamante ne nii ab lim lay doon loo xam ne saa bu ko indee rek dinañ xam ne indi na ko kon nag teraanga ju bari lay doon kon nag maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal aw fanam gudd ak wéram yokk. yéen mbooloo mi toog fii yëpp maa ngi leen di ñaanal di yéen di def yal na ko yàlla gis ci barke Seex Xaadim yal na Sëñ Tuubaa gis maam Cheikh Ibrahima Fall gis to Seydina Muhammad gis to ci barke Seex Xaadim yal na leen yàlla teral li ngeen bëgg ci doole Sëñ Tuubaa yal na ko yàlla def maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay lii du ma ne tey jota rek dama naan bari na ay at yéen ni di nu dimbali maa ngi ñaanal seen xiiwal yokk ak seen wér fa leen bëgg a egg yéen a xam yal na leen fa yàlla egg sëñ bi toog moom mënuma kaa fay sax yàlla mi ko wàcc rek yal na ko fayal boppam te doole seen saali maa ngi ñaan yal na ñëpp am jàmm ci barke Seex Xaadim Touba ca kanam moom amul sa fay yàlla am sa fay yàlla mi am sa fay yal na la fay ndax da lay fekk fu metti mu jëlee la fa kon Touba ca kanam jàccen yàlla am. liggéey bu am solo bii nag di taxawaay boo xam ne commission sociale bu Touba ca kanam mi ngi koy amal li yëpp nag bàyyeekoowul ci ñaar téeméer yi nga xam ne murid yi ñoom la ñuy joxe ci Touba ca kanam waaye ay jaayante la yoo xam ne lu waay mën rek daldi ko ci barkeeloo ngir ñuy mën a dimbale néew ji doole ji nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bi ci ay dëkkuwaay
am paj ak saafara mbooleem seeni jafe-jafe kon ay ca murit bu liggéey bi laal suuf. yaa latiifu yaa kariimu yaa jaliil haamil jamii'anaa bi lutfikal jamiil